asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar focus woon ci màggal gi ndekete Omar Youm xaw naa lakk dëkk bi ndax ay tappaleem xam naa ñu may ko nopp tuuti. Effectivement, nous quand on faisait la loi d'amnistie on savait que bokk ci jarul nga koy préciser c'est superfétatoire parce que ça c'est des conventions internationales souscrites par le pays ku nekk xam na ne convention internationale bu ko dëkk bi signé convention boobu bu ñu ko intégré mooy nekk norme supérieure à la loi. Donc cette loi-là, qui est une norme inférieure, ne peut pas infirmer les conventions. Donc c'est pas la peine, on avait dit d'ailleurs en son temps que c'est pas la peine de viser ça, parce que cette loi-là, c'est une loi interne, qui ne gère pas les conventions internationales. Sur les tortures, le traitement dégradant, inhumain, etc., kooku dafa am ay conventions yu ko prendre en charge, et qui sont une norme supérieure à la loi interne, à la loi locale. Et yéen ñi nekkoon au commande. Donc man pour man gis nga laal nga. Vous devez vous inquiéter ou bien? Non, c'est-à-dire gis nga plan bi sax booy xool am na dimension représailles. C'est un plan de représailles aussi contre l'ancien régime et les hommes qui incarnaient l'ancien régime. Quel plan? Booy xool la place gouvernance etc. nangam reddition des comptes d'après le déclinatoire qu'ils en ont fait le président le premier ministre c'est de dire il faut aller prendre les gens, il faut aller les poursuivre, il faut aller les truquer, il faut aller les traquer. Voilà, et c'est le message aussi que leur population en tout cas. Bon xam naa bu ñu ñëwee rek xam nga man moom yàlla dafa dogal politique moom dama koy toppantuwuma ko OFNAC biñ koy créer ak CREI yi Macky Sall dana woon CREI yi pour ñee la OFNAC pour ñun déjà ñii loolu sax defuñ ko comme tey li nga wax ne dafa joxoñ pourtant fi nga nekkoon yow étant homme de droit li nga fi nekkoon nga Macky Sall di sa kilifa teg loi bi créer OFNAC fekk booba CREI yi mi ngi poursuivre ñële ancien régime mu ne CREI yi pour ñële la OFNAC pour ñun la lan moo gën a nekk lu visé wala lu joxoñ benn kuréel nga ne tey programme bi ñu teg pour di wax naan bonne gouvernance wala yu demee noonu bonne gouvernance kay alal buñ ko tee wax loolu ñëpp a ngi ci muy ñi woon ak ñële mais damay ñëw ci li nga xam ne moom nga wax mu di kàcc parce que nag parfois ñu ne la non ko waxee nii neel rek daa juum wala neel du dëgg yooyu dama ciy bëgg a maar quoi parce que nag wax dëgg yàlla ñi ma koy wax ñu bëree bëri maa ngi tuub ñi ma ciy gën a xami teggin bariwul parce que làkk wi nag suñ borom may na ma peeg naa ko waaye du dafa am lu sëñ bi jàngale ginnaaw moom bi mu ñu ñaaxee ci teggin ay def ne yar du càgganee jikko yi yëpp dañ ko dindi ci yow ba mu jeex déedéet dañ ko làq fu làq yeggut su nit man-manee ba yegg ca matu kaa bañ a woon bu ay nit jiitee suñu réew di ko sàcc di tappale di wuruj di nangam ñooñu matu ñoo wan suñuy teggin waruñ ko xam damay ñëw nag ci li nga xam ne moo lay kàcc loo yow Maître Youm Maître comme yow nekkoon garde des Sceaux moom laa lay may ñu déglu Aïssatou lu mu waxoon. L'article 1 de la loi dit ceci. Sont amnistiés de plein droit tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle commis entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024 tant au Sénégal qu'à l'étranger se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques, y compris celles faites par tout support de communication, que leurs auteurs aient été jugés ou non. Voilà l'article 1er de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie, le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Criminelles. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article 1er de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est même pas du droit. On peut lire et comprendre. Bravo. Lire et comprendre. Oui. Donc loolu mënul ànd aussi xam nga damay wax toujours les grands moments c'est les grandes idées les grands moments c'est de grands messages mënoo woote lu mel nii lu ñor la nga nekk fa di nekk dans des conflits et des messages conflictuels et des jébaane et cetera mënul nekk boo wootee lu mel nii nga xam ne ça demande une mobilisation de tous les citoyens qui dépasse
la mobilisation de Pastef, APR, machin, opposition. Mais da ngay transcender affaire bi nga woote vers le rassemblement nga woote vers l'unité nga woote vers la mobilisation de toutes les énergies et de toutes les forces. Aux commandes. Non, 80 morts d'abord. 84 morts. dafa am lu ko indi bu dee loolu la dafa am ku woote xeex nañ leen garsa wax ne ku dee sa yaay ni juraat nañ dem xeexi wax ne ñun am nañ ay nit ñoo xam ne entraîné nañ. fii moom maître waxoo dëgg da ngay kàcc Ousmane Sonko lii la wax muy waaj wax am na ñuy wax xale yi sax naan leen ku dee da ngaa perte ci yu demee nii ak yu demee noonu teg ko ci parce que kenn waru fi rey kenn dèjà loolu lu kii la waaye li mu wax lii la am na ñuy wax xale yi loolu waaye xale yi sax naan leen ku dee sa yaay juraat donte dee mën na cee bañ a am lii la Ousmane Sonko wax boo dëggoo wax ko. keroog nekkoon naa ak benn waa gëm sa bopp lii la wax man jàpp naa ne fen yu mel noonu yenn wayaa yi mën nañ ko wax mais yéen waru leen ko wax parce que ay kilifa ngeen ba pare xam nga léegi nag fii lii rek a tax wax dëgg yàlla nit ñi di am lu leen naqari parce que ñii bu heure bi bu fekkoon ñu tegaleen ne comme ni Thione Seck wax xërëmkat yi taxawaleen ne ma leen di seen raykat yi taxawaleen ne ma leen di seen sàcckatu alal yi taxawaleen ne ma leen di seen kon tey du ngeen ko tal ba xëy di ko wax li leen ko may nag mooy ñëw di jéem a civiliser ak yéen gis nañ nga wax fi ba wax fi sa mën a kàcc yu rëy ba naan sax ñu arrêté Batalo Joola kañ la arrêté woon met Umar Youm ay waa ji Batalo Joola xam nga kañ lañ ci pare après 2000 la suux fii agañ moo fi am ak Jomboñ ak Aline Sitoé Diatta seen manque de culture générale chaque jour muy gën a feeñ ak li ngeen ni ñàkk a xam ñun ñi jiite woon ñi nga xam ne seen culture générale weesuwut seeni diggante seen oom ba ci seeni jumbax pour rafetal ko fa la yam bu fa weesoo xamuñ tus te pourtant nee na jàng nañ ba wannu lef sa njàng mu rëy mi ak sa def politique fu mu la féete y a des moments yoo xam ne ci Sénégal nit waru ko fàtte nga ne Batalo Joola loolu da ngeen doon kàcc da ngeen doon fen je suis désolé fii ngeen ñëw tappale fi immobiliser agañ Jombañ Aline Sitoé Diatta fii ci pooru Dakar naaf maa fa dem man moom yooyu man maa ñu taxaw di kàcc naan dañ koy defaraat maintenance wala dafa am nangam te dara mënoon naa continuer xanaa ab raison lëmm su fa ñetti bateau def de servir xanaa nga aj benn bi bàyyi ñaar yi ñuy dox ah boo noppee nga ajaat bi ci des loolu mën na nekk ñett la yàlla dogal Casamance am ko am Aline Sitoé Diatta mu wuutu Batalo Joola ginnaaw bi ñu doog a indi agañ ak Jombañ bi nga xam ne loolu di liggéeyu Abdoulaye Wade ak yeneen yoo xam ne bateau taxi yi ñu doon kii ngeen bloqué ko yi nag président de la république yéen ci boppam lañ ciy soññ moo tax bu ngeen gisee xale yi commencé di am lu leen naqari parce que bukki bu jabee waxambaane ca doxin wala am tamit loo xam ne maa ngi sax nag di moytandikuloo ko nay Pastef donte am nañ lu leen naqari su leen neexee seen première dame la ak seen deuxième dame la laay wax parce que deuxième dame man damay bañ li nga xam ne moom lañ ñu tubaab bi di gëmloo rek ñuy xalaate comme ñoom président dafa am aawo muy Marie Khone am ñaareel muy Absa première deuxième dame xanaa kon ngeen bëgg a wax amul fenn soxna si ñaareel nga beneen bi nag muy dafa am nag loo xam ne ci Sénégal dañ ko gis ci Marème Faye dañu am ay ministre de la santé am action sociale am ministère de l'éducation ma ne ngeen toog ci kër ga yaag soxna Marie Khone mu teey moom gérer leen ñu président képp lañ leen laaj fondation lu wuñ leen laaj loo wuñ leen di aide laaj loo wuñ leen dara d'ailleurs sax faluñ Marème Faye sax am na luñ ko mën a waxal wax dëgg yàlla parce que ba traversé du désert APR ñuy taxaw daan nañ ko gis moom militant yi ñu koy ñàkkante mu def jiinam ak tisetam bu ne mut yéen kenn gisul leen jusqu'à dernier jour campagne booba sax nit ñaa ngi leen doon baatal naan joomaay soxna sax da ko wàccak nangam seen waxi kulu naaw yi ñaaw yi waa APR yu mën a fen yooyu
ci la Ousmane jóg ne maa ngi leen bëgg a wanale ak sama soxna sama ñaari soxna ñu yaakaar ne ay soxnaam lay wax parce que loolu la nit ñi foog mu yëkkati yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw toog jour boobu lañ leen njëkk gis wala ci la leen public bi gisuñ leen fenn fu ñu mës a gisee Diomaye fii nag maa ngi wax patriote yi ne leen président Diomaye nag ku ko xam ko ci fulla ak strict man dama jàpp ne lu ko nar a yàqal moom mu lijjanti ko moo tax li ñuy wax mooy suñ jigéen boobu la ñuy wax ne ko na gën a def ndànk parce que mbir mi du gën a fés beneen bi nag mooy dangaa yow yaay rakk dangaa am aawoo nag kenn du la may lépp nga jël lépp it nag wax dëgg yàlla biñ koy gis ay génnam moo gën a discret parce que loolu dañ koy wax nag xaj na gën a fare xale wala gën a wane soxlawu ko ñun muy yow ab saak wala Marixoon ak wala Xadi Kebe wala Aane Jamanka ñoom ñëpp fi ñu leen soxlaa mooy toppatoo leen ñu seen borom kër yi bu ñu xiif bu ñu mar li ci des nos ministres là danañ remplir seeni acte fidèlement te ngeen may ñu ci nag ak jàmm gën a wane discrétion surtout loolu la ñu soxla parce que moment yi ñu nekk saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel xanaa yenn yi ku ko mën sax war koo rus xam nga tey buñ gisee soxna si Omar yum ci Touba nit ñi lan la ñuy mën a wax ñi seen xel di ñaaw donte sa mag la mbokk ki moo jiitu politique bi mais nag am na yoo xam ne comme lu officiel la couple présidentiel lañ fay laaj soxlawul ngay feggoo di photo ak ñële xaaral bu réunion amee wala mbaxal wala ceet am feneen ngeen dem ngeen gisante foofu ñu xam ne foofu cadre familial la lu laal mbir mi nag suñ ca yeggee wax dëgg yàlla am dañ la ko ñaan nga may ñu ko rek ci njekk lañ la ko ñaan que ñoo bàyyil waa ji nale ci wàllu liggéey bi nit ñi di ko gis liñ lay gis dafa doy sëkk nag soxna si ñu ciy tuub mais fonk la moo tax ñu wax bëgguñ dara lu ñu yàqal dëgg yàlla am suñu tàndem bii ñu am nii wax dëgg yàlla am nañ ñu ko bàyyil noonu lépp loo xam ne daal mën naa xaw a ñaawal xel yi wala nangam éviter leen loolu parce que privilège bu la yàlla may ci mbir rek mu ñee ko inconvénient ya na moo dara foo bëgg a dem ñëpp di la garder ñaata soxna la ñuy def bi Sénégal nekkee Sénégal ba nëga ni juróomi président lañ amagul yàlla boole la ci say borom kër nekk président ay nit doon jooy implication bi nga xam ne soxna su njiitu réew moom la daan def boo ñëwee bëgg a mën ne nit ñi seen xel di xalaat loolu wàññil sa gàllaaj ñu jam la maa ngi ciy tuub de fonk la dong nga tax ñuy wax lii ñuy wax nag waaw kay jërëjëf Faye Birame Penda Waagar jërëjëf Faye jaajëf